diggante Siteu li ma ci wax dafa leer boo xoolee Siteu sax wax na ci parce que man jàmm gën laa dëkk su ma nee jàmm gën laa dëkk mooy sama maam bi jur Père de Gaulle jàmm gën la dëkk am fa kër ñun chaque tabaski dañ doon dajaloo fa la ñuy tabaskee Siteu di yaroo ci koñ bi sama maam di ko yar di ko jox mburu sama maam bu doon jaay foofu mu am relation boobu ak sama maam sama combat ak ama neex moom guy Siteu mu bëri ci ak naxa-nax combat bi dafa jeex ci guddi gi Siteu ñëw sama kër c'est la première fois ma gis Siteu mu ñëw sama kër nuyu ma ñu waxtaan mu ne ma jàmbaar ma mu ne dama ñëw pour encourager la xam ne champion wala mu xam ne tamit man sa fans la parce que li may wax nii kat waxuma pour wàcc Siteu parce que champion mag la waxuma tamit pour rabaisser ko dafa am cër ci làmb dégg na mais damay leer rek mu ñëw wax ma loolu ma ne ko champion nga lépp day baax mu ne ma man sa combat ak mbis mu ne ma supporter yi ci kaw maa ngi ci woon di jëngal dama la yàgg a supporter parce que jàmbaar nga gaynde ga ma ne ko yow yëpp mi ngi ci yow ñu waxtaan tënk mu dem boobu mu jël sama numéro ñu nekk di déggante man dafa am sama benn mag boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay muy suñu taaw ñu moo ci te ñoo bokk benn koñ muy sali jàmm gën suñu taawu Père de Gaulle ñu dem fa di ko seet mu ne Siteu këram a ngi nii ma jaar fa nuyu ko damay wax rek li nga xam ne moo ne ma jaar fa nuyu ko ñu waxtaan relation boobu nag foofu la téye man parfois ma organiser ay affaire invité ko mu ñëw comme kii ngay gis nii sama conférence de presse invité ko mu ñëw relation bi téye foofu mu rafet Père de Gaulle yar ko nag parce que Père de Gaulle moo nekkoon ca kër ga foofu yar ko mu nekk xale bu ndaw donc relation boobu am suñu diggante mais comme li mu wax rek laay wax